Assalamu alaikum MC Cham forum ma ngi ak nuyu kilifa yi nek ci forum bi ñu nek ci rew mi ak ci diaspora bi di nuyu gamens yep di la wone assalamu alaikum man la MC Cham jinio bëgga ñu répp lu waxtana gambien ci jaar la ko ci forum bi fi di mbarit ma ngi rit kirfatu online ni ngi laccé la the chairman of Kuntawur wala chairman NPP Kuntawur Area Council legi amna almost 5 months bum genné rewmi demone conference loi rewmi né 14 days mom lañ la may pour nga wara genn dem conference wara ñëwaat bon ñëpp xamné né legi fu nekk ni dem na almost 5 months yaangi lacc lolu standard amon na interview ak mom diko lacc kagn nga ñew la da nga wara ñew la la do ñew si waxam mu ne lolu waxi opposition bi ñoy wax ne mom du ñew mom dafa am ci lu nekk fek amul ko du mëna ñibi si muy dafa am lu mu lobby pour ay development ay projects si era councilam bi fek amul ko du mëna mëna ñew lolu mu nekk buma deglo interview bi ak standard mu ne ko ah kon lolu mom su nekk ne amul ko kon fa min do ñew mu nekk lu nga xamne lu graw la lu daw yaram la ci rew mi suñ demé ba chairman ni NPP mu nekk ruling party ñom ñu xamé ñu amé rew mi sen chairman bu nga amé Kuntawur Area Council ci sen ticket la taxawé sen ticket la gagné election bi suñ déba légui ñuy lam lamé na dafa daw o dawut kon lolu mu ngi wone naari rew mi lu nga xamé ñu ngi ko yag wax ci réew mi né réew mi jafé jafé bi dafa méti économie hard ci bi réew mi choono bu nekk ci réew mi su dé ba légui ñu xamé ñu ci ruling party bi amé place am solo muy di mu na wone mayo la sax Kuntawur Area Council su dé ba légui mom tay ñangé lam lamé la dina ñëw o du ñëw o dafa daw o dawut ñi fa yang ko laccé ba légui ken mënu ci am tontu ministre bi genut wax ministre logo fena lan bu ko ñu xamné né ministre bobu consultation ci andam le nek ken waxut ci kon lulu nekkal lu nga xamné kon lu ñu yaga wax ci rew mi né choono bu nekk ci rew mi economy hard ci bu nekk ci rew mi corruption bu nga xamné mu ngi bari ci rew mi kon li mu ko degal kon ma nga wax presse mbaro ne kon nga bay sa xel sa ministre yi su nga xamné tam ni ngeen tukki tukki su ndeba legui di sa mayor o sa chairman bu nga xamne mo nekku ndaw era council bu mu gene rew mi legui amna 5 months per loi waxu lolu kon nun opposition bi lu yaga wax ci rew mi cioro mu nek ci rew mi kon lolu tay mu ngey feñ ci rew mi ni yang ko dundo ni yang ko gis su ndeba me ñu amé place place bu nga xamne tay nguur bi ñoo mom place bobu because tay togo bobu togo nguur bi la juremi wer nga gena ci biti baye sa kansu lolu dafa téxel té loi waxul lolu kon mala won ni ñep xamne ni rew mi neexut rew mi dafa naxari choono bu nekk ci rew mi we sa waxe ñu waxi politique sa bo ñep gis nañu xewul ci rew mi gis nañ choono bu nekk ci rew mi nguur bi gisu ndal lu gis moy politique lañ gis mën nga amé place nguur bi wala ligéw lo dara sa fi wara yaagi politique ret président borom bu def la fa baye pour nga political correct wara gisu choono mu xamné askan bang ko dacc fu nekkani mo dalam ko rew fi ne tabax yoon ligéy brit ken waxut ne baxut baxna wara bo gëna yomb ci ligéy nguur xaliss bu tegula li ci opéré del la ko lebal li ci opéré del la ko may nga am dafa téggu pour nga liggéey ay yoon ay birit lu yombal bot économie réew mi moy mbir bi cioro mo xamni yang ko cioro ci gambie fu nekk ni su ndé ba légui di chairman of Kuntawur Era Council nek chairman NPP chairman president baro nga mom moko taxawal moko campagnal té ko wuté ñuy lam lamé dafa daw o dawut lolu gatchu mag la ci NPP lolu fu ko rasento moy ci opposition lañ ko rasento bo chairman ak mayor opposition bi ni ngi tok di def seen liggey am solo ci seen council ci
kon li warna jangal gambian ci bu baakha ba ñu xamé le npp mënu yëbu réew mi ci kanam politique na xaté politique wax lu nga xamné mislead public bi gomlo askam lu xamné amut lu mësen politics tribalism but intérêt réew mi intérêt gambia do ñu amun ci problème ñom luñ soxla moy politics rek ki cos na capet ki joge na fi ki nangam nangam lool du mbir bi ñuy sani carte ñu tok ci kër yi xam di nga amé sen carte yi du ko dafa am lu tax nga wara lo tewat ak sen boutique ñu gis ko mu doy la ñu anda yow ci loolu bo ñepp gis ne dina nek la mu yoko fu nekani dara wañe ko ci rew mi loi sanguissière préfok na lolu len war do di waxtan ci rew mi war fak na lu xew kunta wi council warna won rew mi ne jangal jangal gambien ci ne suñ de ba ni yange lam lamé ne chairman ni kunta wut era council bu chairman ni npp chairman ni president baro dafa daw o dawut muy ruling party kon president baro bayel sa ministre yi sen tukki bari bay ko xel ñum tam lolu kon mo la woné rew mi choono bu nek ci rew mi jafé jafé bu nek ci rew mi xolo ñatt doomi doomi rew ñatt xal ay ndaw ñu xamé té ñu dem ci bagu yu ñak seen ay paquet barna ci rew mi lu ko wara mo seen yaakar mo tass ci nguur bi luñ dig ndaw yi yépp defuñ ko man factory nga gis né nguur yi ana wara sampané ko ci rew mi pour dimbalé ndaw yi ñu liggéey amut bot mu neñ jël aller rew mi duko ci politics bot luy dimbalé gambien ci luy dimbalé sin l'hôpital ñu am ay garab yu baax dina bi wañéku lolu mom du sen problème wala ñoo lu bëgg moy politics kon gambien ci fu nekk ni door di waxtana gambien ci ñu xamné solution ni réew mi mu ngi ci UDP ne ñepp ñew ñu ibi sun loxoy welcome ñepp ñu bokk ci parti bi ñaari at yagut ñu dugg ci biir réew mi waxtana gambien ci jaay sun aljana jaay sun programmes élection bi su ñëwé ñëpp ñëw ñu sanel UDP jox UDP réew mi ñu am beta gambia réew nga xamné xalé yi dañ am hey liggéey réew nga xamné l'hôpital yi dañ am garab dindi askan bi dina wañéku choono bu xamné mo ngi askan bi ñu ko am dina wañéku ñëpp gis nañ choono bu nekk ci réew mi lolu UDP rek ñu mëna gëné Gambie ci choono bu nekkati bu leen kenn nax lan mo ciñ ci réew mi tra ci ñu ci réew mi té la réew mi gëna méti cross mbété la gëna yokku fu nekk ci réew mi jërëngeen jëf